asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bañ leen ñoo ngi leen di ziar bu baax tey nag journal Sénégal yi génnuñu li ko waral moo di férié la moo tax xibaar yi dañ koy door fële ca France fekk fa journal bii di l'équipe olympique de Marseille la fësal ca xëdu njëkk wa l'OM sans filet olympique de Marseille di tey ji dafa war a doxal fële ca Vélodrome tegal waa Grèce yi lu tar équipe bii di Panathinaikos nga xam ne daf leen a dóoroon ca aller ba lii nag Ligue des champions la soxal troisième tour préliminaire yi la maanaam comme barrage la rek l'OM nag dafa war a dóor ngir jéem a mën a dem ca Ligue des champions ba li ko war nag mooy dóor Panathinaikos aller ba nag dañ koo dóoroon 1-0 jamono ji l'OM dafa war a def ful la indi leen ca Vélodrome bu ngoonee 19h incha allah duma leen ngir mën a waaj a dem ca Ligue des champions ya loolee moo war waa l'OM waaye buñ ko dóoree rek wala mu niil Olympique de Marseille du mënatee dem ca Ligue des champions yi. ñu bàyyi l'équipe jël journal bi di sport nekk ca Barcelone moom nag Cancelo la fësal ca xëdu njëkk ba jamono ji nag point bi maanaam waxtaan yi du kenn ku dut Cancelo nag jege na lool ngir dem ca Barcelone ndax Barcelone def na offre jébbal ko waa Manchester City li mu bëgg mooy Manchester City abal leen João Cancelo mu ànd ak option d'achat boo xam ne du doon obligatoire bu João Cancelo doxalee ca Barcelone bu neexee waa Barcelone ñu jënd ko waaye bu doxalut it ñu delloo ko ca Manchester City te offre boobee nag Manchester City mi ngi ci yoon ngir nangu ko. jigéeni Espagne yi ñoo ngi ci journal bi ñoom biig ci guddi lañ doon jàkkaarloo équipe bii ñuy wax Suède loolu nag coupe du monde la soxal waaye jigéeni Espagne yi dañ leen a duma 2-1 ñaari bal ci dara kon jigéeni Espagne yi jamono ji dem nañ ca final ba def nañ histoire nag bind nañ taarix ndax bañ doonee équipe ba léegi ñoo ngi doog a dem ci final coupe du monde bu jigéen ñi. jóge sport jël journal bii di Marca yéenekaay moom nag jigéenu Espagne yi la fësal ca xët wu njëkk wa ngalawaay def leen histoire loolu la leen journal bi bindal journal bi nag ci démb bi muy génn fekk na match bu Espagne bi tàmbaleegut ndax ñoom seen match ci guddi gi lay tàmbali looloo tax journal bi doon leen ñaax waaye jigéen ñi Espagne yi de def nañ histoire ndax kat dem nañ ca final ba final boobee nag guléet ñu ngi ciy doog a dem ñoom jigéeni Espagne yi waaye nag li leen journal bi doon digal ne leen def leen taarix jigéeni Espagne yi def nañ taarix ndax kat dem nañ ca final ba. Kepa it mi ngi ci journal bi moom ay mbiram mat na jamono ji joueur Real Madrid la muy doomu Espagne bii di Kepa Arrizabalaga. ñu jóg ci Marca jël journal bii di AS moom it jigéenu Espagne yi la fësal ci xëdu njëkk wa Camino del Cielo ngalawaay jël leen yoonu asamaan si yoonu asamaan nag du fenn fu dut final ba loolu la leen Mundo Deportivo doon wax démb waaye nag jigéen Espagne yi mel na ne dégg nañ bataaxal boobee ndax kat jël nañ yoonu asamaan si dem nañ ba ca final ya jigéenu Espagne yi kon ay ndaanaan dëgg lan ndax kat bind nañ taarix. journal bi it ñëw na ci ndamul Atlético Madrid yi waa Atlético Madrid démb danoo duma ca seen terrain booba équipe bii di Granada bu Famara Diédhiou ñetti bal ci benn lañ ko dóor waaye nag Memphis Depay def na match bu baax golasso Memphis dugal na but bu rëy a rëy waaye it Antoine Griezmann def na match kon Atlético Madrid démb gagné nañ foofee ca Wanda Metropolitano waaye la ca ñuul nag mooy João Félix gone gi supporters yi dañ ko doon yuuxaloo foofee ca seenu terrain Memphis Depay nag doon na ko dëfal waaye nag Atlético Madrid supporteram ya dañ doon yuuxaloo ak a saaga doomu Portugal bii di João Félix. ñu dem Angleterre jël journal bii di Mirror Sport moom nag Chelsea ak Liverpool la fësal ca xët wu njëkk wa Chelsea nag door na ko 2-0 du ci match nag ci wàllum signature la ndax kat Chelsea Liverpool dafa bëggoon ñaari gone yi yëpp di Moïse Caicedo ak Romelu Lavia te ñoom ñaar ñëpp Chelsea leen di am ndax Moïse Caicedo moom officialisé nañ ko démb joueur Chelsea la te Romelu Lavia tamit di joueur Southampton mi ngi ci yoon te jege na lool ngir dem ca Chelsea kon Chelsea du mën a Liverpool ñaari yoon ndax ñaari gone yi yëpp Liverpool daf leen a bëggoon waa Manchester United ñoo ngi ci journal bi ñoom it démb nag dañ doon match ak Wolverhampton match ba metti woon na lool waaye Manchester United moo mujj gagné ca Old Trafford doomu France bii di Varane moom moo leen sauvé maanaam moo leen xettali ndax bi ba am ca match ba moo ko dugal kon daal Varane démb moo yëngal Old Trafford. ñu jógee Angleterre jël journal bi nekk ca Italie di la Gazzetta dello Sport moom nag duel entre italien la def ca xëtu njëkk wa lu ko waral mooy ginnaaw bi nga xamee ne Mancini doonoon sélectionneur bu Italie dafa tekki ndombay tànkam waa Italie ki ñu bëgg mu remplacer ko mooy Luciano Spalletti waaye Luciano Spalletti mii nag dafa am contrat ca Napoli ndax ba mu fay jógee ba yiwutoon te it dàqunu ko woon
waaye dafa xamal waa Napoli ne leen dama bëgg a dallu ji waa Napoli ne ko nag ëpp club bu fi ñëwee bëgg la moom doo dem librement waaye dañ koy jaay jamono ji nag Italie daf koo bëgg te bu génnewul xaalis jox ko waa Napoli du mën a am gone gii di Spalletti noo nee la ko la Corriere dello Sport fësale ku bëgg Spalletti da ngay indi xaalis loolee nag kadduy kii di président bu Napoli di De Laurentiis ndax kat Spalletti li ko lëkkale ak Napoli ba léegi contrat la kon ku ko bëgg da nga génne xaalis doog a mën a am kii Spalletti Leandro Paredes mi ngi journal bi moom xaatim contrat ca AC Roma rek moo ci des ndax lépp yem na waaye dina ànd ak Renato Sanchez ndax moom it dañ koy aal Arnautovic it dem na ca kër Simone Inzaghi fële ca Inter Milan bu saison bi tijjee mu ànd ak Inter Milan doxal muy Arnautovic di doomu waa Lazio it ñu ngi ci journal bi ñoom moom ubbil nañ bunt bi gone gii nga xam ne mooy Bonucci gone googu nag ma nga ca Juventus mag sax la muy Bonucci ndax ay atam ëpp na fanweer Bonucci nag waa Juventus konteetuñu ci moom sax équipe bee ba lay entraîné moom mi daan ànd ak Chiellini jamono ji Chiellini ma nga ca MLS ba waaye Bonucci nag Juve konteetuñu ci moom waaye nag waa Lazio pare nañ ngir bu paree ñëw foofee jàppale leen muy Bonucci gars yi xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nes tuuti daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf